Lamzo laa tudd lii Mamadou Lamine sa turu ancien yooyu. dama ni Mamadou Lamine laa lay woowee. yow loo tee xëy ca mbaar ma. père ban mbaar. dama ni loo tee xëy ca mbaar ma. man dama ne la ban mbaar. mbaar mi nga xam ne sama baay moo ma ko fi bàyyil ma donn ko. non mais quand même yow man père dinaa dem ci mbaar avec sama santé bi jóge ba Burundi wetu Nigéria non mais neexul ba neexul mais Burundi neex na kenn du la sonal kenn du la def mais. kuy wax nga naan ma Burundi yow nga war a xëy ca mbaar mi ma xëy fekk la fa nga naan ma Burundi. père Burundi mooy dëkk bi ma demoon avec ça nii nga ma xamee woon xoolal yi sañse père da nga maa war a ndamoo. yaa ñàkk jom. man maay toog di tëgg ay di defari boole ki tame. yaa xam nga ma ak i satala. te yow sax et puis père wax na dëgg dafa jot de. say morom dañuy laal blazer def seen costume yu nice mais père sa sañse bii ngay sañse xam nga sa njaxas yow fi mu nekk benn couleur merewu la père Modou rek nga ma saf ak sa koppati bu tilim bii man dama laa rusu présenté samay copains sana yaa sama papa ah pourtant jantal nga de boo feraatee oo bi laalaat ko nii da ngay gën a génn mais simil koppati yi. dama ne Mamadou Lamine du ma dul sa morom kat waxuma dara nga sol sa col gu bon gi ak sa tàngu xam nga lii du col. père li sañ sa bu xew la ay boy frère laa laal yaa ngi dégg laal sama pile dëkk la Sénégal tàng na mais da ngeen a ëmpale benn mbir. père bu tàngee ci nga war a def sa pile. ma ni gàcce gi nga ma teg nga naa ma ay père yow defal ndànk. dem ba ñëw indi woo fi dërëm. bu ma xëyee. naa la fekk ca mbaar ma. mbaar man père loolu laay bañ a dégg. ndax dégg nga ma père muy ma maa ngi ñëw ndekki amu fi. ah man yow waroon ngaa rusa laaj ndekki de. père dara foofu sa baax. voyage sa morom yëpp indaale dara nga naan ma Burundi rek yaa bon. namu naa la lu bari. maa raw. ba yaa ngi noos. ana soxna si. maanaam dafa génn ànd ak xale yi. alhamdulilah. seen affaire jigéen yooyu lañ dem xooli. mais yow da nga maa bàyyi jaam nga quoi. ëpp naa def. non da nga ma bàyyi parce que man gisatuma la benn yoon. mais bul fàtte yow maa la njëkk a dugal Allemagne de. boo amee xaalis grâce à man la. dëgg la. kon lu mu mënti xew war nga fi ñëw ma lay gis parce que gëj naa la gis te namm naa la xaw ma nag ci loo nekk. loolu dëgg la. waaye damaa ne ci wàllu opéré. xarub Tabaski. ah bon ok. waaw ci laa ne dem naa ba Nouakchott commandé fa ay xar yu bëri. waaw xar yu bëri sax macha allah. la ma daloon daaw nag bëgguma dal ma xalu pël-pël yi. ren moom ay xar yu fonkal laawut macha allah. waaw pour bëgg cee génn daal. te maa ngi ay millions yu bëri yu takku sax. incha allah bëgg naa sax bu noddee timis laa ko war a retiré ay millions yu bëri sax yu takku. waaye yow xam nga ni di nga am problème. déedéet waay salaamaaleykum. maaleykum salaam. te fils ci loo nekk. maa yaa ngi si jàmm. yaa ngi ci jàmm. dënëm. naa def ay. waaw dënëm. da ngay téye. sama xarit la. wax nga dëgg wax nga dëgg. kii mooy Laay Diop. père laay na nga def. maa yaa ngi si jàmm. maa ko luwee fii muy liggéey. dëgg la. mais booy bu am jom. booy bu baax. barke maam Cheikh Mbaye. baax na maa ngi dem marché te ñëw. baax na waa ci kanam. waaw Dias du gis nga gone gi lu ne mu takk ko yow da nga ma sa dëggal fit. c'est yow xam nga lan problème la yow tàppet nga. ba yeboo tàppet bu mag nga. bàyyi boo gisee rasamaan tàmbalee di sant lu ne nga wax takkal si fit booy bi dafa mën a liggéey. maa ko luwee boobu léegi sama kër. liggéey jaamu yàlla wàcc weer bu dee mu fay ma sama xaalis du xaar sax le 5 le premier mu fay ma sama xaalis. yow da ngaa dalub xel te ren waxuma loolu sax waaye ren moom utal naa la ñaari xar yu baax macha allah yoo xam ne si dama la koy jox nga jullee ko. yow xar mi ma joxoon daaw la. bi nee subal tabaski dafa dee. xaw ma loo ci def dama kaa ren def ko ci frigo bi. muy. parce maam Cheikh dama ko bàyyi mu yàqu mais yàpp dama ko bëgg. métti nga tabaskee de. man géwal laa duma bàyyi yàpp noonu du ma sànnee noonu sama xaalis du réere noonu. yaa am ko teg. moo man maa ngi jóg dem da am yu may war a waajal. mais wuyu ma. da lay dolli de. waaw. lu ko may dina daloon daaw dana la dalaat da nga jooyaat. barke maam Cheikh Mbaye gis nga laaj joom mi dana am problème parce que dañ koy sàcc baa ñu yóbbu xar yi parce que dafa rëy làmmiñ affaire géwal lay jaay mais baax na dama wax dara. dama koy message mooy pertal di jël ko kii ma koy toj fan yi sama gars yi maa leen di char. waaye jaay yow garaaw yi naka bi yéen a ngi cool ah. waaye nice ni yéen a ngi teg caan. waaw mais sama kaas maa ngi ñëw. bu la wax dara waaw. ok waaw jaay leen jëf waay. non man grand bi damaa neex quoi. jantal grand la dafa mën a sañse. grand bu soof bii nga naan jantal grand la. mais kii bari tiitar soof. nga naan ma jantal grand. mais kii nan la soofe romb ñu bëgge ñu dal jàmm dem yoonam nga ni dafa soof. kii nga xam ne di dugg ak génn bu ne nii buy génn yére bi muy sol ak bu muy dugg du bokk.
su ne ni mu changé moteur par ci par là nga naan ma jantal grand dafa kii da ngaa xam ne muy liggéey. booy soxorang lay bëgg a dugg gis nga esprit waa Sénégal bu ko def ci sa bopp sax ndax gis nit ni xamoo ko muy dem di ñëw nga bëgg kaa takkal benn étiquette loolu du àdduna loolu doxul. moom moo def dañ koy wax. léegi yow da nga cee teg sa bët ni daa def. waaye bu ma ci tegul sama bët nag ni muy soloog di summeeku pour lan la. mais kii jantal grand la kii sag la man su ma génnee tase ak moom ci town bi damay bëggee damay ndamoo ni ñoo bokk koñ. yow dëkk bu rëbb bi raye yi bari. non waaye kii soo ko xoolee xam ni kii du rey sax ganaar bay rey nit kii Baye Fall la kii jantal grand la booy. Baye Fall du ci rasta Baye Fall du ci soloog summeeku. xoolal man soxoruma yow da ngaa xamul nit grand bi dafa soof. bari tiitër. xaaral ma xel la ataaya nga jóge fi. basta boy. damaa dee nga naa ma basta du ma ko basta xamoo dara soof bu bëgg a dee mu jógee di ciig di mel ne bu so baale. sama copain ngi ñëw de. kii Lamzo la yow. Lamzo. naa la balaa muy. Mr Lamzo. bëgg naa la. yéen a ngi cool. waaw ñu ngi cool. mais yéen booy maa ngi leen di caytu ci koñ bi di leen xool mais yéen booy da ngeen ma neex quoi. parce que da ngeen a xam temps. yéen imagine toi rek ak ni mu tàngee quoi. nga xam ne ngay ñëw toog ci taatu garab yi pour ngeen mën am air pur. pare ngeen teg seen caay laal ba lewal ma xool. waaw lewal bi jàllul. yaa mën a sañse. fi mu toll nii si ndeysaan damay fàttali li ma ci yoroon yëpp jamaa laaj la fa mu wër. bi nga nekkee Europe. baal ma càmmoñ bi de. man maa ngi woon fee Burundi si côté Nigéria. am na xale jigéen yu ma romb xam nga lu ñu ma wax. grand jox ma numéro Lamzo. ma ni leen xoolal yéen a ko teree neex. sa diggante yàlla. yaa koy toj nag. yaa koy toj nit. da ngaa mën a solu. loolu la ñu wax de. non non grand ku la xam ku la xool sax. ak ni ngay solu booy dama leen wax mais yéen dinaa xaw a mën a defanteeg yéen. gis nga koñ bi ñu bari maa ngi leen romb duma am nan lu may wax ak ñoom. dëgg la koñ bi li ñuy dund ak man li may dund c'est jamatulunu ma éposé. dafa leer. duñ benn. da ngaa mën a sañse. mais yéen da ngeen a dégg xam fa may xalaatee. père laa doon histoire léegi. xoolal sañseem yi père ni mu nekkee jantal père moo doon koppati yu tilim yow moo def kër ga sax du ma fa mën a ne. am nay conteneurs yu wàcc barki démb am na yu ma leen indi yéen booy faaw ma. non grand bul teg loolu waaye. non faaw ma nu ma def ak yéen. waaye yow da ngay faral di sol blazer ah. lu bari. te ko ne ma set en nox blazer maa ngi ko jëndee 12500 euros. loolu xam nga ñaata la CFA. ah 2,700,000. grand bu ñu fi bàyyi yóbbaale ñu. dama leen di yóbbu parce que gis naa ne booy yu ma neex ngeen. dina ko mën a takk nga. loolu la ñu wax. du nitu fii du nitu fii du nitu fii nitu fii soo ko gisee da koy xam. kii bokk. grand nu mu demee nii ku ko teg. ok boy. mais grand mais si yow sukaru attaay ji. waaye dañ ñuy yàqal waaye kii li muy indi lépp ci ay sëricet fi mu ne nii sukaru attaay su ko bàyyee nag. waaye ba ma waaye kii daa yor tus kii daa yor lu mu joxe daa yor lu mu lekk kilo veeram bu diis bii nga naan ma tey joxe lu muy joxe kii daa yor tus yaa fi xaar blazer waaye man xaaruma ko. li ngay teg. gars yi bu ñu dikkee nan yeggale lii mbaa nga dugal ko ci biir. non ñëwewul loolu nag ak li mu fi wax lépp li mu fi saaf ci Sénégal chaque jour bu bees.